gox maanaam jokkoon nañu noonu ñoom it wax nañ ñu bëree bëri gis nañ ko ci gox yi ak ci dëkk yi ban defee noonu da lañ jokkoo kër sëñ bi kër sëñ Muntaxa léegi ngir gën a dëgëral rek moo ban demee sëñ ak di sàkku ndigal bañ demee sëñ bi nee na kon nañ wax ne weer wi feeñ na te nañ ko daa waxee rek kon nag ñu di leen xamal ne weer wi ci boppam moom feeñ na kon suba ci altine ji mooy doon benn fanu safar na ko ñëpp xam te yàlla nañu ci yàlla may ndam ak xéewal ak jàmm ju yaatoo ban defee ko ni ko sëñ bi bëggee te day jë ngërëmam te sëriñ Muntaxa yàgg fi lool ba li mu yéene lépp mu def ko ba def lu kawe def ci lu kawe njortam te ànd koog moom ci daraje sëriñ Touba wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Serigne Abdou Diop kon ñu xam ne suba ci altine ji di benn fanu safar Serigne bi jox na ndigal mbooleem foo jàngkatab alquran nekk wala jàngalekatab alquran ñun ñëpp ñu maase daje ci jumaay Touba ji ci kàddug Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal yéen doo fee jàng alquranul karim bu ñu demee ba jant bi soo jox na ndigal Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Abdou Samad Serigne Souhaïbou mu dem ci penku jumaa ji ànd ak kuréelu xasida yëpp ñu fanaane fee jàngi xasida ngir gàttandoo ko fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon ñu jàpp ne altine mooy benn fan bi alxemes mooy doon bisu màggaluk Touba kon ñëpp ñu xamee ko noonu ginnaaw kàddu yi nga xam ne bàyyi ko na ci Serigne Abdou Diop imam wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.